aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jàmm ci Daaru Salaam Sifaaw ak mboolem ñeneen àndal ci yeneen jotaay yu bari te bokkul. tey nag xamaa wax ji du gudd, dañ leen di andil képp ku nekk ci ay jafe-jafe bari la ñu koy laaj ak ñu koy jàmbat. jafe-jafe nag doomu aadama da koy def da koy dal. jafe-jafe nag mën naa nekk nattu suñ borom, mën naa nekk da ngaa tooñ waaju baax, yooyu yëpp da koy def nag. wala nga tooñ sa moromu jullit rek day joxe ay jafe-jafe, ndax ki nga tooñ muy sa moromu jullit xolam tàng ci yow mu ñaanal safaanu suñ borom mën na ko nangu. yéen sax wax na ci benn xadis ne moytu leen di tooñ, ndax yàlla du delloo ñaanu ki ni tooñ, kon tooñ baaxut. ki di jullit sax nga dëkk moom bu ko di tooñ, rawatina sa mbokkum jullit. te léegi ñun jullit ñi rek ñooy tooñante nag, kon moo tax jafe-jafe yu bari ñunu neen la. kon ñaan gi baax na ci, da ngay def bisimilah rahmaani rahim yi allahumma inna nasaluka min kulli haamin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli fahisatan sitran wa ala kulli xayran sabilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. loolu mooy ñaan gi. man nga koo def nag juróom-ñaari yoon saa boo julli farata pare, baax na ci. képp ku ko saxal bépp jafe-jafe bu nekk suñu borom mën naa dem ba teggi ko. boo ko mënul lool nag ginnaaw julli farata gu nekk da nga koy fexee saxal suba ak ngoon, waaye suba ak ngoon gi nag juróom-ñaar fukki yoon lay doon 70 boo xëyee, 70 bu ngoonee boo jullee gee ba pare, ak boo jullee suba pare 70. képp ko saxal de bépp jafe-jafe boo nekk rek suñu borom dana ko dindi. en même temps tamit daan la sotti ay xéewal yaatu yaatu. ñaan gaa ngoogu affiché naa ko ci kaw, dinaa def si affiché lim yi tamit. juróom-ñaar ginnaaw julli farata gu nekk, juróom-ñaar fukki yoon ginnaaw julli suba ak ginnaaw julli gee. ñaan gaa ngoogu mooy bisimilah rahmaani rahim allahumma inna nasaluka min kulli haamin farajan wa min kulli diqin maxrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli fahisatan sitran wa ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.